xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci vidéo bu ñuy dëgmal dinañ daal di amal akub ñàngat jëmale ko ci taxawaayu kookee di Moustapha Diakhaté ginnaaw bañ tegee woon loxo ay détenus politique ci régime président Macky Sall te kàddu yi mu daan yëkkati daal dinay sabab même bu fekkoon ne dañ koo daal di fekk muy nelaw sax ñu tiire ko bal kenn du ko daal di mën a défendre ci réew mi di Sénégal ndax ay kàddu yu ñaaw yi mu daan yëkkati di ko doon teg ci ndodd ñi nga xam ne defuñu woon waxuñu woon waaye dañ doon résister jëmale ko ci régime président Macky Sall. si li ni mel kii di Falla Fleur ginnaaw ba mu daan résister ci régime président Macky Sall te si li ni mel mu amaloon ak publication daal di ciy bind maintien rek loolee sababoon na ñu téyoon ko ci réewu Sénégal daal di ko fiy tëj lu tolloog 8 mois de prison. waaye ci mbir moomee nga xam ne kullu sénégalais daal dinay xam que ne akub injustice la kii di Moustapha Diakhaté daa waxoon que ne kii di Falla Fleur dañ ko war a daal di tëj perpétuité daal di koy tëj lu des ci ngiru dundam ci lu mu waxoon maintien rek taxawoon di résister ak régime président Macky Sall. waaye tamit ba journaliste bii di Mati Sarr Niang publié woon ay vidéo yi nga xam ne dafa doon wane ay nervi yu doon dugg ci siège u APR loolee sababoon na waa régime président Macky Sall téye woon ko fi daal di koy tëj lu tolloog 10 mois de prison. si kanamu injustice boobee tamit kii di Moustapha Diakhaté si li ni mel da ci doon wax bay mer naan kii di Mati Sarr Niang dañ ko war a tamit daal di tëj lu des ci ngiru dundam. waaye tamit ba tey ci régime président Macky Sall ginnaaw ba fi Papito Kara amalee woon akub journal bi nga xam ne ay journal jalgati la daal di imiter ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu jàppoon ko ci li ni mel daal di ko siy tëj lu tolloog 5 mois. waaye tamit ci publication boobee ginnaaw ba ci Ousmane Diagne commentaire daal di ciy mettre ay émoticône dañ koo jàppoon moom i tamit daal di ko ciy tëj lu tolloog 5 mois. waaye ci mbir moomee kii di Moustapha Diakhaté dafa gënoon a daal di yokk ay kàddoom gënoon a mer di doon wax que ne day rëccu ci réewu Sénégal lu sabab ñu daal di fiy jëlee peine de mort ndax ne ñaar ñooñee dañ leen a waroon a daal di rey ci place publique bi. lu war waa régime président Macky Sall moom mooy ñu daal di appliquer peine de mort ci seen kaw. waaye tamit ba tey ci régime président Macky Sall ginnaaw ba kii di Fadilou Keita yëkkati woon akub laaj daal di koy jëmale si ndax frère am bii di Fulbert Sambou dañ koo daal di rey waaw wala déet kii di Moustapha Diakhaté daa waxoon que ne kii di Fadilou Keita dañ ko waroon a pendre ci espace public bi daal di amal peine de mort jëmale ko ci jëmmam. waaye tamit ba tey ci régime président Macky Sall ginnaaw ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye amale woon akub publication daal di koy dippee clochardisation de la magistrature ba noppi daal di ko ciy tëj lu tolloog 11 mois kii di Moustapha Diakhaté dafa waxoon que ne képp ku bokk ci parti bii di Pastef ñu daal di lay jàpp daal di lay tëj ci kaso bi ci régime président Macky Sall dañ leen a war a daal di fusiller publiquement ndax ay fasciste lañ te bis buñ jotee bopp réew mi sénégalais yi si la ñu soog a comprendre lu muy daal di wax. donc kàddu yu ni mel la kii di Moustapha Diakhaté di daan yëkkati di ko doon jëmale ci injustice yi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef di daan si biir ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi. kookee di Moustapha Diakhaté moom lañ déggaat mu daal di fiy jibal ay kàddu daal di wax que ne képp ku daal di votel waa parti bii di Pastef kookee dafa daal di xalku te bañ ko jàppee si li ni mel moom moo génnaat ñu soog a dégg ci kàddoom injustice mu sax daal di jibal ay kàddu ne léegi moom mooy défenseuru prisonniers yi ndax kookee si la soog a daal di xam que ne injustice ak inégalité am na ci réewu Sénégal. donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Moustapha Diakhaté luñ ko jàpp daal di koy tëj ci kaso bi lu mérito la ndax en réalité mag la bu ñàkk éthique ñàkk moral ñàkk dignité bi nga xam ne daraay valeur du daal di feeñ buy yëkkatee ay kàddu di ko jëmale ci ëtt politique bi. te tamit kii di Moustapha Diakhaté ginnaaw bañ ko jàppee ba daal di koy tëj ci kaso bi kàddu yu mu yëkkati daal di wax que ne bëggut benn sénégalais daal di koy seet ci kaso bi loolee mën nañ cee daal di sukkandiku daal di wax que ne kookee kenn xamul ku muy xeexal waaye du réewu Sénégal lay daal di xeexal ndax munoo di xeexal akub askan ba noppi buggoo sax nawloo askan boobee buggoo sax ñooñee boo nekkee ci akub difficulté ñu daal di lay soutenir. donc lu leer ba am moom mooy que ne moo ngi àddu chaque jour ci ëtt politique bi waaye lu ko tax a jóg ak ay motivation moom rek moom moo ko daal di xam.
xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo